Fuma dem ci adina dan ñunat Khalifa Bay Seydi Bay Sirin Babakar Turem si onda wala Fuma dem ci adina dan ñunat Khalifa Bay Ana ñi bëgg Seydi Babakar Sirin Babakar Turem si onda wa wala demal Europe demal Amerika baga dem Asia fo dem ñu la jëlam bay dërëm si ona fu ma dem ci adina da ñu na Khalifa Bay waawa Serigne Babakar dërëm si ona waa wallay demal Europe demal Amerika baga dem Asia fo dem ñu la jëlam bay dërëm si ona waawa wallay fu ma dem Khalifa Bay Khalifa Serigne Babakar turam siuna wa wallahi demal Europe demal Amerika baga dem Asia fo dem no la jilam bay turam siuna wa wallahi fuma dem ci adina dal ñu na Khalifa Bay wa wa Serigne Babakar turam siuna billahi lele ma way ñu naan ma saway ye ka def du man Serigne Babakar turam si ona fuma dem ci adina da ñu naan Khalifa ku fi gëna bëgg Serigne Babakar yëkëti sa loxo ci gaaw turam si ona ay way lele ma way ñu naan ma saway ye ka def du man Serigne Babakar turam si ona fuma dem ci adina da ñu naan Khalifa Bay waawa Serigne Babakar turam si ona Serigne Babakar lele ma way ñu naan ma saway we ka def du man Serigne Babakar turam si ona waawa fuma dem ci adina da ñu naan Khalifa Bay waawa Serigne Babakar turam si ona lay tuddu na bay tuddu khalifa sidi bay amul mar loxoy tuddu na bay tuddu khalifa sidi bay amul mar billahi sidi abou bakr turam si ona fuma dem ci adina dal ñu na khalifa bay waaw Serigne Babakar turam si ona Serigne Babakar kuy talibem yow fo manane bëgg na la xam ñu andi jëm ci bay turam si ona wala fuma dem ci adina dal ñu na Khalifa Bay waaw Serigne Babakar turam si ona talibem kuy talibem yow fo manane bëgg na la xam ñu andi jëm ci bay turam si ona wala fuma dem ci adina dal ñu na Khalifa Bay la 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 la
Thank you.
Yeah.
Amin.
Yeah.
Yeah, I know.
Saksikan cerdas, cerdas, dan menangis.
Ah, mini.
gitu gitu kan kena juga man Sheikh Omarul Futi tale sidi dam gini kemlang foto de man Sheikh Omar talib miang man sampai ustaz ya bawang jihad dan ini ma'ibun bagaban Yeah.
Thank you.
Thank you.
señ fallu mbacke kam mo fi gëna bëgg señ fallu mbacke waaw señ fallu ba messu tanne ñu ngi lay I'm
bakar ah bila yow bo beugé ñu xam la way ko baaw way waya billahi moko jar turam zeuna fa madam ci adina dal ñu khalifa bay wa wa serigne babakar turam siuna wa wallahi jox ma sap loxo ma jox la ñu jox serigne bay billahi moko jar turam zeuna fa madam ci adina dal ñu nan khalifa bay oh oh serigne babakar turam siuna omaro Omaro, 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 Giflini Omaro Omaro Mami Cherno Cher Manuina Omaro Omaro Manuina Sama Mamnyana Lakon Maima Lima Lanya Khamna Khamna Nyana la kun maima mam sheikho manawina la amara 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 manawina difleni nyana la man maima kun maima lima la nyan khamna ko nyana la kun maima Mam Sheikh Omar, Manawina la Omara, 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 Manawina. Difleni bo tude Mam Sheikh Omar, Ewu Omar. Talibem ya gananta, gananta. Borom ji hati man beguna la Omara, Manawina. ku dox fi di wax rek li rek lay wax du wax leneen deug fa yalla ñun da amuñu len luñ koy wax xala di ka baye yalla rek yalla mi am sam yalla nako yalla sam ci barke sayyidina muhammad sallallahu taxawalul fenn dox na ko wax na bëgg seigne babakar ba jeex bëgg na de nga sax ba jeex bëgg jabol seigne age malisi ba mu jeex yarna yewna talibé wona diina la dañ na do ko ñay ko ñaanal re dañ koy ñaanal yalla ko yalla may ko seyem bi yalla ko ko yalla barké ra may ko seigne jabol al barka amna ci yaakar té yalla ci yalla def jabo musal ko fa sey bi neex lol musa fa ne buy am fa jabo bu barke mom je kram yalla may bayne ni soko do asman ak suuf yalla barke union bi lepp gi contane amin ya rabbal alamin yalla o suré ken du deg ndawar rek ay wa jaay maske ya ma jegi dindo do ko neena johnson bi day def ay fe mu ñu
Alhamdulillah,
am bes mo may sooy mu jappale la mu jall ci jall ginnaw bi mo gëlemé wajur ba paré la mo gëlem famille yépp may jittal ci gëlem ni maya dessi ma la ni dessi ma la tax ma doon ki mu doon né tay ba tax ni ma gëdd ñu sokku ma bëgg ma sokku ma la seen jëm ak liñ def ci ma éducation ba tax bu rafet may am ko wi la sey du leer gaay da sama yaay sam papa dañ may yexati jox ma leen ñu yalla dessi ma ni dessi ma yépp ñewuma sama benn mo ñewuma sama benn mo te tamit mën naa ni nam ma dara ci bitt da lépp li ma wara am rek defal na ma seydou lu ma bëgg rek taxaw na ci du korité du tabaski événement bu ñëw yi bu yexati xaas bu bari jox ma dama sañ seet defal bu bo génne sa benn morom bu nekk ci bureau du ko yóbbu moomoom dama koy gërëm di ko sant di ko ñaanal da awma faye da mënoon na ni rakku jabaram rek la mu yor ma ci këram kon xee du ma faale du ma lijjanti waaye fu may dem day taxaw contrôlé ma fan laa war a dem bëggul may dox bëggul may génn lu bëri suma génne marché laa dem ñibi si war naa ci biir kër soo génn yi boo ko nee damay dem fii sax dana naan looy wuti parce que teg na ni soo génnee rek daa am leneen loo war a wuti ba tax na day yëxati lu bëri jox loolu toog kon moom dama koy ñaanal rek lu mu bëgg yàlla ko am ci njabootam gi yàlla njabootam gi dund tekki ba di ko teral wàccee ko coono indi ko biyemaat ko yóbbu ko incha allah ginnaaw loolu tamit bàyyi ko lu ma nees lu wér de lu ñëw lépp lu xew ci kër gi rek ñu ñëw di ko jàpp di taxaw pour ñu réussir samay xarit nag samay doomu nday ñu nga xamante ne saa yu nit tur nday su gesoo man ak ñoom lay gis saa yu nit tur nday ñu ñeent yi ñuy gis ñuy ànd ñoom am ma seen fay dama leen di ñaanal rek bàyyi leen ak yàlla ba bés bii ñu koy fayante incha allah ñun ñëpp man nga toog ba beneen ba tey ñoom ñëpp ñu si des incha allah ginnaaw loolu association soo koy sëñ baa la ko waaw ma seen fay waaw gis naa taxaw bi ak jàppale bi ñu bàyyi seen yite bàyyi seen bi yëpp jëm ba tey ñu nekk fii jàpp ci liggéey bi jàpp ci waay bi wane nañ ne membre association bi la waaye seetaan nañ ma jàppale nañ ma ci bisu ba su ma woo ma neene ni ñëw defar nañ ko ba mu réussir defar nañ ci jàpp nañ ci taxaw nañ si ba mu réussir comme ni ko ñëpp doon sént man daal sama xol sént na aw ma seen fay ñoom ñëpp damay ñaan yàlla rek ñu toog bay fayante lépp ci mbaax incha allah te kenn bañu wuute ñu fekkee lépp incha allah yéex fi ku bàyyi kër yëpp ñëw ci kër gi ñu ne salaamaaleykum tey nan la def cas yóbbu waa ginnaaw loolu nag damay gërëm nag di sant ki defal bi ki waral li yëpp ki waral xew bi waral sañ-sañ waral baas bi waral ñëpp tax ñu bàyyi seen wute yëpp ñëw muy Cheikh Tidiane Sarr te moom mi romb buntu kër yëpp jóge fi mu jógee ba suñu buntu kër ñoo ne man naa ko doy man nga bëgg te ñu bëgg ci man la nekk may ñaan yàlla yàlla bu yaakaaram tas si ma man tamit sama yaakaar yàlla bu mu tas si ma yàlla na yàlla may ñu njabootu barkeel njabootu diine njabootu alquran njabootu tarixa njaboot bu mag ñi di tiital ma incha allah bu njaboot bu góor ak bu jigéen ñaan naa yàlla sëyal ko li mag ñi di wax sëy ba sëy fa incha allah bu ma fa duggee de bu ma fay génn bëgg naa mu doon bàmmeel bu ñu may denc di incha allah wax na moo de la fin rek booy tëjee ñàkkoo ko bëgg gërëm ko bëgg a sant wala loolu bëgg ko wax sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp su ma limee damay juum su ma limee rek damay juum parce que ñu taxaw
japp ci bis bi dañu bari ñi ci taxaw japp ci dañu bari mënu ma dem kenn di bayyi ñepp ñepp la boole sant ñepp la boole gëm ñepp lay ñaan yalla na ba bis bi ñu neexé ci ma ñu sédé sama xol taxaw be jappalé yépp mété bobu ma ci am yalla naka partagé ak ñom ñepp ñima ko yégué sama bir xol ñom ñu yégué ko ñom yalla nañu dund mété bi rek ba kéro ñu koy fayal inshallah Bismillah ma juk talifat ci sun bir wallahi talif ci mbiru sey baxna lol ci sun bir wallahi kumo ne nga pare ko xamne tey nga beg lol wallahi kumo nakarina nga muñ xamne tey nga xat lol wallahi seyd ñaara ko yor yalla buru ñettel len wallahi yeker jabar ni ñaar yalla buru ñettel len wallahi jeuker waré fam nay muñu naqar ci bir sey wallahi dundal ko waddu dekkal ko ag de ko ci bir sey wallahi sulla jabar la je so amé joxel gaaw wallahi sulla jabar la je so amé joxel gaaw wallahi lo yi sulla jabar la je so amé joxel gaaw Wallahi sulla jabar la je so amé joxel gaaw wallahi su fekke lamu laaj war na nang ko jox gaaw wallahi bu bo jole lu mu ser ser itam joxel gaaw wallahi bu laaje de paso amé joxel gaaw wallahi bu ko gaaw dur so mere na nga ité wallahi lula man dina qari wo ke keur ga agte wallahi so waxe ba mut soti wul defal ni wallahi demal seti kilifam yon wi modi def ni wallahi hel mu manke tax ngeen jele ko keur bay wallahi hel mu manke tax ngeen jele ko keur bay wallahi hel mu mata de tax ngeen jele ko keur yaay wallahi Yore jabar warul la tax nga fook ne yaay chef dekete yore jabar warul la tax nga fook ne yaay chef loxo yore jabar warul la tax nga fook ne yaay chef walaay jabar warul la tax nga fook ne yaay chef walaay ba ngay ngoro lu mu wax yang ko na yaay chef walaay joxe gurote na ci yalla bun ko dello wallahi kon bu sey sey nang muñ li na ngeen ci bolo wallahi bu ko sag bu ko dur bul di khas ci mbolo wallahi bu ko sag bu ko dur bul di khas ci mbolo wallahi de ko yaram di ko jox ndax da ngeen di bolo wallahi bu mu rafle bu mu xif kon ya bel du am yon wallahi bu lu gude teri yow so teri awal yon loxo yi bu lu gude teri yow so teri awal yon loxo yi bu lu gude teri yow so teri awal yon